ñaar fan yu juróom-ñaar kaamil yi ñu defal sang boobu di Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu ñu ngi leen koy fàttali yéen ñëpp te di sàkku kenn ku nekk jàpp ci sa kéemtalaay kattan ci loo ci mën a def ci ay dog wala loo ci mën a def ci ay kaamil wala loo ci mën a def ci ay yawaqit incha allah ñun ñu ngi koy sàkku jullit ñëpp te di sàkku teewaayu ñëpp ci bés ba incha allah ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci biir Mbuur amma bu génnee Mbuur nag su waa moom am nga taxyiir nag la ñu gën a soxla daal mooy nga def dog ya rek waaw bu fekkee nag ñëw mën naa am alhamdulilah waaye bu ñëwul tamit nag dara warul la ci nag kon ñu ngi koy fàttali ñëpp mu mel ni delsiwaat nañ ci sunu jataayu tafsirul Qur'an démb ñu mujjee jàng aaya bu am solo wallahi waaye aaya bu yaatu aaya boo xam ne aaya boobu rek weeru koor bi yëpp mën nañ ci nekk di leeral ba koor gi jeex te du xaaj muy inna salata tanha anil fahshai wal munkar waaye wala dhikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnaun aaya bu doy waara ngo ndeysaan waaye ñi may déglu ca commencement bi waxoon naa leen ne tafsir bi de ñett tamay déglu moo tax léeg-léeg ñenn ñi dañ may faral di baal nag ndax léeg-léeg tamit ma firil ñenn ñi te bu may firil ñenn ñi nag ndeysaan ala kulli haal léeg-léeg mu xaw a dépassé ñenn ñi waaye noonu la mën a demee kon na ma ñenn ñi di baal léeg-léeg waaye léeg-léeg ñee tamit léeg-léeg ñu may baal bu may firil ñenn ñi tamit ndax kii soxla leer boo koy firil zahir souvent moom du yëg boppam waaye loolu tamit moom tamit daf ma ciy baal rek ñu xam ne tabaarakallah ñëpp a ko bokk moo tax mu ngoog bur ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu illa alladina zalamuu minhum wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun burne wala tujaadilu bu leen daggi sante ahlal kitaabi wa ahlul kitaab illa billati ndare boo daggi sante ba nga xam ne xiya moom ahsan moo gën a rafet mu ne booy wax ak ku gëmul yàlla mu ne bul ñëw rek dal ci kawam waaye waxal ak moom wax ju rafet waaye woo ko ci wooyin bu rafet ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana daa yi dafa am nu muy mel day am xikma waaye am maw'iza hasana waaye jàngi ñëw rek foog ne yow léegi da ngaa war a ñëw di xas nit ñi rek ay yéefeen ngeen du ngeen dara li ngeen def dara baaxu ci nangam dugg na fii génn na fii nangam accam yow yaa dul dara ndax yow da nga waroo alquran li la alquran wax ak li ngay def du benn kon bu leen daggi sante ñoom daggi sante bu ñaaw déedéet nay rafet mbokk mi man de yàlla moom moo ko de man waaye yéen xam naa moom moo yàlla de sharia bii de man de moom moo ko sama baay moom ko sama maam moom ko waaye yow tamit de ka daalika de kon ñu ñëpp ñoo ci yem de kon de lii de xëj na kon nañ ko càmbar rek buñ ko càmbaree daal ba yëg ni daal leeraŋ ci mbaax ak njubaŋ ci te ñu ko topp rek kay ñu topp ko mu rafet waaye bul ñëwoon ne ko yow li nga nekk dara baaxu ci safara nga jëm nangam ak nangam loolu day découragé loo nit da nga xam ne moom li mu nekk jubul li mu nekk baaxul waaye nga koy jël shay'an fa shay'an ndànk par ndànk gis nga yàlla sax noonu la jëflante sàngara xam nga sàngara baaxul waaye yàlla jékki-jékki wurate ne bàyyi leen sàngara léegi dafa jékki-jékki ne waaw léegi bu leen mandi leen garaawul waaye nag bu julli jotee heure julli bu leen mandi de heure julli moom bu leen mandeeti man ngeen a mandi nag waaye xam nga boo bàyyee heure julli juróom yëpp mandi woo ko bu yàggee rek nga wàññi ñu laaj ko sàngara ndax sàngara dafa xaraam wala waaye wax ñu mu lu leer mu ne am na njëriñ de waaw sàngara am na ci loo xam ne baax na waaw am na loo xam ne nag moom alhamdulilah ñenn ñi ne
comme kay mbaaxam ci mbonam ci kon léegi man naba rek gis nga ko muy jël an fa an dem ba yàgg mu ne xee innamal xamru wal maysir baaxut rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu bàyyi ga day yomb day neex day gaaw waaye nit nag am na loo koy fekk mu nekk ca sori ca lool nga ñëw rek bugg ci buddi tey suba yaa ko yàqal mu dugg ca da ngay def ndànk par ndànk gis nga ko moo tax mu ne bul daggi sante ndare boo daggi sante bu rafet même moom bu ñëwee di la won ne li mu nekk muy dëgg di indi ay aaya di indi ay argument di teg déglu ko ne teg ba mu wax ba pare xam nga ne li wax du noonu nga jël ko par benn te wax ji nay rafet tegu ci yoon waaw dëgg la de li nga wax de waaw dëgg la xam-xam la de waaye nag gis nga buñ jàngatee ba jàngat gis nga fii ak fii xam naa buñ ko dégg woon ni ak nii yaakaar naa mooy gën a kii kon gis nga ko ok mu ngoog illa alladina zalamu minhum ndare boo nag ñi nga xam ne nag ñoom dañoo tooñ ci ñoom ci maanaam ñoom dañoo war a ñëw nag au lieu yow nga attaqué leen ñoom ñoo ñëw di la attaqué si nag tey xam nga bu njëkk guerre la woon kon nag bu fekkee dañu ñëw attaqué la guerre kon xeexal ak ñoom loolu koy amul sax naan ay wax ak nangam lu gën a garaaw wax ngay def da ngay xeex waaye tey attaqué guerre bi tey mooy dañuy ñëw pour wan la ne ñoom la nekk mooy dëgg di indi ay argument di teg engagé la ba pare yow bëgg laa génne ci li nga ne nga wan leen nag yéen li nga nekk dara nag su waa nag jàmmaaloo jot na nga jàmmaaloo ñoom wa qulu na ngeen wax ne ñun de aman naa gëm nañ billadi ci la nga xam ne unzila wasaleef na ko ilay naa ci ñun wa unzila te wasaleef ko ilaykum ci yéen wa ilahuna suñu borom wa ilahukum ak seen borom waahidun kenn rek la wa nahnu ñun daal muslimuna waaye amatal lahu gis nga axwaa sax jàngal na la kon ni nga war a waxee ñun de yéen li ngeen nekk yonent bi ngeen wax noonu ñun de gëm nañ ko fi ñun tamit de gëm nañ suñu yonent te xam naa sax ñun de wutuñ lu bari ndax ñun benn borom am yàlla mooy suñu borom mooy seen borom yéen rek waaye ñun de gëm nañ yàlla moom ñu teg bur ne wa kazalika naka noonu anzalna laa wàccee léegi jëm ci yow alkitaaba alquranul karim yow sayyiduna muhammad waaye yow mii di ma seetaan noonu la yàlla def ba def si sa xol bi leeru alquran falladina gaa yi nga xam ne aataynaahum jox naa la alkitaaba téere te mooy ñi nga xam ne wàccoon ñoom tawraat ñoom yu'minu dinañ gëm bii ci alquran ndax ñoom xamoon nañ ko wa min haula am na ci gaa yi man yu'minu bihi ñoo xam ne dinañ gëm alquran wa maa yajhadu du weddi bi ayatina suñu aay yi illal kaafiruun ndare boo ñoo xam ne dañoo weddi yàlla wa maa kunta nekk woon tatlu di jàng min qablihi njëkk alquran min kitaabin ci téere te wala taxutuhu daanoo ko bind mooy mënoo ko bind bi yaminika ci sa loxo ndeyjoor bii isan kon bu fekkoon ne da nga doon jàng alquran di ko bind avant alquran di ñëw kon lartaaba kon sikki sàkka al mubtiluuna yàqkat yi te mooy yahud ya ndax yahud yi ñoom dañoo jàngoon ne ci seen téere ya ne yonti bi ñu yónni ci mujj ak jamono du mën a bind du mën a liir du mën a xool dara xam ko bu fekkoon nag yow da ngay ñëw di jàng avant ñu wàcc ci alquran wala nga ñëw di bind avant alquran ñëw kon ñoom ñu sikki sàkka ñu ne est-ce que kon kii la ndax que ñun dañoo waxoon ne nabiir ummi nabi boo xam ne ummi la ummi moo xam ne mënta liir mënta bind mënta def dara ndeysaan waaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne rasulullahi jàngul waaye ñi jàng sax moo leen gën a xam waaw ki xamul mooy jàng waaye ki xamul lu muy jàng ki xamul kay dëgg-dëgg li ñu xam mooy ki xamul mooy dem toog di jàng ngir xam waaye ki nga xam ni ku xam moo tax nga xam te la nga xam moom jëmam ji rek la lu muy jàng nit na jàng moom gisoo ko loolu tax jàngul lu muy jàng defe yow yaa jàng ngir xam sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga ko waaw mu nga bal li fi nekk wala foofu la huwa alquran ji ayatun ay aaya loo xam ne bayyinaatun fa ñoo leer nañ fii suduri alladina ci dënnu gaa yi nga xam ne utul ilma jox nañ leen xam-xam aaya boobu baat ne na de waay mu ne waaye ayatun bayyinaatun
waaye fii suduri alladina ci biir dënnu gaa yi nga xam ne uutul ilma dégg ngeen aaya bi bal huwa qur'anu alladi jita bihi ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma waaw loolu moom tabarakallah ñu ne mooy almuminuuna yaxfadunahu mooy julit ñi niñ koy mokkalee mu nekk seen biir dënn yi waaye nag am na beneen de waaye am na leneen de na beneen dégg waaye ubbil naa ko ñenn ñi rek ndax ñu mën a dugg foofu dégg nga fii suduri alladina utul ilma mooy julit ñi nga xam ne ñoo koy mokkal seen biir dënn yi wa maa yajhadu du weddi bi ayatina suñu alquran ji illa zalimun ndara boo tooñkat yi wa qaalu ñu ngay wax ñoom yéeféer ya lawla unzila lu tee wàccee alayhi ci muhammad ayatun kawteef min rabbihi bu bàyyee ko ci boromam qul waxal ne innamal ayatu naka kawteef inda allahi nekk na fa yàlla yanziluha kayfa yasha wa innama ana xamal ne man nadirun xuppaatekat laa rek mu biirun gu bir awalam yakfihim xanaa doyu leen annaa naka ñun anzal naa ña wàccee alayka ci yow alkitaaba alquran yutla boo xam ne def na ko jàngat alayhim ci ñoom de inna fi dalika nekk na ci loolu mooy wàccee téere boobu la nekk na ci téere boobu la rahmatun yërmande wa zikra ak waar li qawmin yuminuun ñeel ñi gëm yàlla qul waxal ne kafa doy na de billaa ci yàlla bayni suma diggante wa baynakum ak seen diggante shahidan ci seede de yaalamu dina mu xam moom yàlla maa fi samawaati lépp lu ne ci asamaan wal ardi ak suuf wa kafaru weddina walladina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ bil baatil ci ay neen wa kafaru ñu weddi billaa ci yàlla ulaayka ñu le gaay hum ñoom alxaasiruuna ñu ma diwaay perte de wa yastaajiluunaka dañ la sàkkoo yàkkamtiloo bil azaabi ci mbugal walaw laa ajalun bu fekkoon nekku dik musamman bu ñu dogal mooy bu ñu tudd la jaahum kon dikkal leen de al azaab mbugal ga de wala yatiyannahum waaye wallaahi dina leen dikkee baghtatan ci mbetteel de te fekk waxum ñoom laa yash'uruun yëguñu ko de yastaajiluunaka ñoom de ñu ngi lay sàkkoo yàkkamtiloo bil azaabi ci mbugal waawa inna jahannama na nga xam ne maam safara la muhitatun aji peek la bil kaafirina ci yéefér ñi de yawma yaxshaahum bés boo xam ne da leen muur al azaabu mbugal min fawqihim ci seen kaw wa min taati arjulihim ak seen suufu tànk ya wa yaqulu muy wax naan moom yàlla zuuqu mos leen maa kuntum la ngeen nekkoon taamaluun daan ko jëf yaa ibaadi yéen suma yaa ibaadi alladina amanu yéen suma jaam yi nga xam ne gëm ngeen inna ardi naka suma suuf si waasiatun aji yàlla de wa iyaaya man dong faabuduni na ngeen ma jaamu de waay waaw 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 yàlla ne suuf si yaatu na de waay waaye man rek na ngeen ma jaamu bu leen jaamu kenn waaw xam nga lu mu bëgg a wax suuf si yaatu na buñ la xatalee fii mënoo fa jaamu yàlla gàddaayal loolu na bu ko fayoon mu baax de la inna ardi waasi'atun wa iyaaya wa iyaaya fa'buduni waa kay li muy zikar da am doole laa ilaaha illallah Allahu akbar kullu nafsin bakkan bu ne zaa'iqatul mawti mu ne bakkan bu nekk dana mos dee bakkan bu ne fay mos dee bakkan alxuraan waxul dañuy dee de daana bakkan la wax dégg ngeen bu ngeen foog ne da ngay dee bakkan mooy dee bakkan akay kullu nafsin bakkan bu ne zaiqatul mawti dana mos dee dëgg la de waaye kon da koy mos rek di mos waaw kay zaiqatul comme da koy mos rek dëgg la de waaye da koy mos rek bakkan bi fay mos rek dee
mooy dir bu ndaw ak a tuuti li muy dee ab cers bu ndaw lay dee rek fekk mu ngay dundaat di dem déggoo yonent bi ne nit ki bu dee buñ koy suul mu ne buñ ko suulee ba pare bu ñu wuñeeku mu ne bakkan dal yi palax-palax ba mu def noonu mu ne moom mu ngi koy dégg kon kay wax na dëgg kon dee dañ koy mos rek ab diir bu ndaw la dee di am dee kullu nafsin zaiqatul mawt bakkan bu ne da nga mos dee waaye yow nit doo dee gisoo ko dina doy waar de waaw kay waaw mais ñenn ñi dañ ko mën a yëgali gis nga ko mu ne gannaaw bu ngeen dee nag summa ilayna turjaun topp nag def na leen delloo si ilayna li neex na de waay ah seetlu ngeen li wax la ilaha illallah kullu nafsin zaiqatul mawti gannaaw ba nga defee zaiqatul mawti mu ne summa ilayna turjaun gisoo ko walladina amanu ñi nga xam ne gëm nañ yàlla wa amilu te ñu jëf as-saalihaat jëf ju baax la nubawwi annahum dinañu leen wàccee min al jannat ci aljanna xurafan ay saal yoo xam ne tajri mu ngay daw min taatiyaa ca suuf ga al anhaaru ay piscine xaalidina ñu ne way sax gisoo ko seet piscine yu rafet yu neex mu ne yow mi gëm yàlla di def lu baax boo faatoo yàlla daf lay fay ay saal yoo xam ne saal yi dañoo nekk ci tefes mooy fu nekk ndox moo ko wër ba pare ci suufu saal bi di am piscine maam saal bi ci kaw ndox mi lañ koy tabax ah loolu neex na de waay kon yow doo ajoo clim doo ajoo ventilo ndax neexaayu ndox ak seddaay bi gis nga tefes ni mu neexee boo tàngee sax dem fa da ngay kii léegi nag bële moo gën a garaaw gisoo ko lanubawwi annahu min al jannati ci biir aljanna am na fa saal yoo xam ne tajri min tahtiha al anhaaru te xaalidiina fiiha saal yi ndox moo ko wër ci kaw ndox lañ ko tabax xam nga léeg-léeg nga gis ko damay dégg benn yoo xam ne dëkk xam Dubaay la xaw ma ñu dafa am benn jumaa ju ñu def ci biir ndox mi après gars yi di ci yéemu waaye loolu jarul yéem ku mën a pont ci biir géej kay ma tabax jumaa ci biir géej loolu yéemewul di waaye bii moo yéeme nag aljana ji moo yéeme Maroc am na ko Maroc waaw mu ngoog xaalidiina fiiha dañ fay sax ni'ma baax na ajrul aamil na payu jëfkat ya kenn ku ne boo jëfee ñu fay la mu ne lañ la fay baax na de waay góorgóorlu nga jëf alladina sabaru gaa yi nga xam ne muñ nañ ci yéeféer yi lor gi leen di lor wa yatawakkaluuna ñu wakkiilu ala rabbihim ca seeni borom ñooñu yàlla dina leen fay te wërsëgale foo xam ne ñoom yaakaaruñ ko wa ka ayyin min dabbatin laa taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa ka ayyin min dabbatin laa taxmilu rizqaha waaye allahu yarzuquha aaya boobu ñu ne li tax mu wàcc jullit ñi bañ leen digalee ci gàddaay jëm Medina am ñu bëri commencé caalit ñu waaw ñu dee Medina ñun xamuñ luñ lekk Medina bu ñu fa demee xamuñ fa kër xamuñ fa ay mbokk ñu nañ gàddaay bu ñu fa demee lu ñu lekk ñoom lu ñu lekk moo leen jaaxal moo tax am na koo xam ne lekk ak koo jaaxal ñun lu ñu lekk yàlla wàcce yaa bi ne ko wa ka ay min daaba mu ne ko xanaa yow seetloo pourtant ak a bëri ay daaba mooy lépp luy dox rek ci kaw suuf lu mun a doon moo xam nit la moo xam béy bi la moo xam xar bi moo xam jaan bi moo xam fas bi luy dox ci kaw suuf rek mu ne ko pourtant ak a bëri ci daaba yi yoo xam ne laa taxmilu du denc rizqaha wërsëgam laa taxmilu doo ko fi rey du denc rizqaha wërsëgam moom day xëy rek asa commencé dox béy bi ndax daa am tool béy du lay xëy teg ko kan ma ko wax ne jaaral fi lekkal fi te balaa ñëw suur kël la fas bi nag du lay xëy bàyyi ko mbaam bi danga xëy bàyyi ko ndax dafa am kenn ci ñoom ku denc ngooñ ci àll bi gisoo ko
kan ma koy jox ngooñ picc mi mu la daa am tool day xëy rek ne ay doom xaaleel ma ñëw day naa xiif mu ne waaw mun xaaleel ma ñëw gaaw ne ko allah gis bu naa dóor mbagg yi wax naa yàlla bu yàgg la ilaha illallah ne ko yàlla maa ngi yow rek laa yaakaaruma kenn yàlla ne ko kaay wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbu boo ma yaakaaree rek ma doole sëkk kaay jaral ni am toob ne ko wàccal cofal ba deyal lekkal ba suuf cofal yu baasee doom mu ne mu jox doom muy jàll mu ne ko ndox a ngi ne demal naan mu naan yóbbu doom ja wa ka ayyin min dabbatin la tahmalu rizqa te allahu yarzuquha yàlla moo koy wërsëgal gisoo ko gis nga daaba yi nit rek moo ciy denc dund ak melentaan ak janax day denc dund melentaan day denc dund doomu aadama day denc dund waaye bu dul yii du denc dund moom day xëy ni yàlla maa ngi nii waaye janax foo gasee paxam ma nga fekk fa boo teewoon fi gerte dina ko sàcc yëpp dugal ci pax mi melentaan ba fi defoon dugub dina ko jël yëpp dugal ci paxam mi ngi denc ko nit tamit magasin bu ko xoolee mu commencé waat mu ne man de sama saako ceeb ba jeex na xaw fan laa jëm gis nga mu commencé jaaxle moo la bu ne waka ayyin min daabatin laa tahmilu rizqaha bëri na daaba yoo xam ne ñu ngi dund ci kaw suuf te kenn dencul saq waaye allahu yarzuquha yàlla moom di wërsëgal wa iyaakum ak yéen ñi tamit di wa huwa yàlla as-samiu mooy ki dégg al-alim mooy ki xam wala in sa'altam wallaay ndem laaj nga leen man xalaqa samaawaati kana bind asamaan wal ard ak suuf wa saxara samsa mu tàggat jant bi ba mu tegu fa mu war a tegu xam nga jant bi fekkoon tàggatuñ ko ba mu ne roset yoru si ñun kon ñu am problème de gis nga fa mu nekk na mu sori bu laa bi tàng ñun ñëpp ñu bëgg a dee te tàng na waaw bu fekkoon na amul ku ko téye ba mu ne roset tiim ñu ba si mbaal bi nag kon nu ñu def maatu faatu rek gis nga ko kon wa saxara samsa wal qamara moo tàggat jant bi tàggat weer wi ñoom boo leen ko laajoon kan moo def loolu la yaqulunna allah ñu wax ne allahu yàlla la gis nga kon yéeféer bi moo la gën a gëm yàlla xam ne yàlla am na de yéeféer bi moom xam na ne yàlla am na qul waxal ne wala du ko waaw kon fa annaa yufakun naka ngeen di soppandee seeni ngëm wëlis ko moom kon nu ngeen fii gëmee leneen man bàyyi yàlla subhanahu wa taala allahu yàlla yabsutu rizqa moo talal wërsëg li man yasha ñeel ko neex min ibadi ci jaamam wa yaqdiru mooy xatal wërsëg lahu ñeel jaamam gannaaw ba mu ko talale yàlla mooy def nga am xaalis lool ba ñëwee diw nangam mu ne ko roseet nga ñàkk ba amatoo dara yàlla maa koy def man la neex loo teg inna laa yàlla alimun ku xam la bi kulli shay ci lépp lu mën a doon wala in saaltam wallaay ndéem laaj nga leen man nazzala ana kana wàccee mina samaayi mu bàyyi ko ci asamaan maa an ndox fa ahyaa mu dundal bii ci ndox mu al arda suuf min baadi mawtiha gannaaw ba mu dee la yaqulunna allah boo leen laajee kanay taw ñu ne yàlla qul waxal ne alhamdulillahi sant ñeel na yàlla ba li fi nekk aktharuhum lépp ñoom laa yaqilu amuñu xel wa ma hadihi alxayaat dunia déet dund adduna bi illa lahwun ndare boo muy ak fo wala ibun ak fo rek waaye wa ma hadihi alxayaatu dunia mooy fekkee da ngaa topp dund adduna am mu ne kon loolu ak fo rek la dund adduna ak fo rek la waxul sa jëmm dund gi ne waaye dund adduna bi déggoo léeg-léeg ñu ne naka nga ne man kay fan yi moom maa ngi dund bànneex gisoo ko taay moom lépp cool maa ngi dund bànneex wala bu méttee taay métti nga ne fan yi maa ngi ko dundee sëñ bi maa ngi dund lu métti fan yi kon lu métti loolu dundin la nga koy dund bànneex dundin la nga koy dund waaye duniyaa tamit dundin la ok duniyaa mooy nga topp sa bànneexu bakkan topp ci lu la neex rek kon yow yaa ngi ci duniyaa qul alhamdu wa ma hadihi alxayaatu dunya illa lahwun wa la'ib
wa inna daaral axira naka këru àllaaxira kër gu mujj ga la hiya alxayawaanu mooy dund ga ay la hiya alxayaat mu ne këru àllaaxira ga mu ne kër googu de moo dee dund law kaanu yaalamuun mu ne bu fekkoon ne xam ngeen yàlla fa ida rakibu fi lfulki daawu llaha muxlisina lahu ddin falamma najjaahum ila albarri ida hum yusrikuun yéeféer yi ñoom dañ doon def bu ñu doon dugg ci gaal yi dañoo yóbbaale seen xërëm yi buñ demee na ba gaal gi bëgg a lab ñu ñaan sottiwul dañuy jël xërëm yëpp sànni ci biir géej gi ne ko allahu yow rek la yàlla yow rek la léegi nag falammaa najjaahum ilal barri buñ génnee rek nag idaa hum yushrikuun bu doon xërëm bi tey te bu doon xërëm te xërëm bi sànni ko bu yàgg ci biir géej gi waaye gis nga loolu ñun tamit daf ñuy dal waaye ñun sax bi ñu dal moo gën a garaaw ñun laa ilaha illa allah rasulullah da nga dem ba ci biir géej rëpp nga barki seen diw ndox mi commencé dugg nga ne laa ilaha illa allah waaye gis nga booy teg sa tànk ci kaw suuf bu toon seen diw maqaamam diw mi aka foor tey boo ñu dimbale waaye gis nga ba nga jàqee ba xam ne daa des allahu rek la sa kanam gi laa ilaha illa rek nga dégg gaal gi yëpp doo dégg daal laa ilaha illa rek ndax jàq mooy fa ida rakibu bu ñu waree fil fulki ci gaal ga rëngi-rëngi daawullaaha ñu ñaan yàlla muxlisiina duñ ko bokkaale kenn ñu ne yàlla daal lahu diin yàlla moom diine de yàlla rek lañ war a ñaan waaye falammaa najjaahum ba mu lay musalee ilal barri dem ci jéeri ja isaahum ci mbettee rek yushrikuuna ñu ngi bokkaale li yakfuru ngir ñu weddi bi ma aataynaahum ci lañ leen jox ci xiwal ngir lool musal googu ma leen musal ñu weddi ne yàlla dafa ko jox ko keneen wal yatamattau ñoom nañ bànneexu rek fa sawfa yaalamuuna waaye xel si nañoo xam seen mujj mbir dañ ko xam de awalam yaraw xanaa gisuñ annaa naka ñun jaal naa ñoo def dëkk boobu di màkk xaraman muy xurum aminan bu am sécurité te way ta xattaf def na fëkk annaasu ñu min xawlim ci leen wër li wër màkk ngi ñu gis ne nit ñaa ni jàpp ñu di rey te biir màkk kenn dara du fa xew mu ne loolu yàlla man mën naa ko def afa bil baatili mu ndax ñoom ci ay xërëm yu la ñu gëm mu ndax ñoom wa yakfuru dañuy weddi bi ni'matillah ci xewlu yàlla wa man déet kenn aslama di dàqatooñ mi man iftara ci koo xam ne day fent ala laa ci yàlla kasiban ay kàcc aw kazzaba wala mu weddi bil xaq ci dëgg lamma jaahu ba dikkalee ko alaysa fi jahannama xanaa nekkul ci safara maswan saxuwaay lil kaafirina ankay bur ne walladina gaa yi nga xam ne jaahadu fiina góorgóorlu lañ ci ñun yàlla lanahdiyannahum dañ leen jubal subana suñu yoon ñun yàlla yàlla ne yow boo góorgóorlu ci ñun mu ne dinaa la jubal yoon yi nga mun a dox ñëw ci man bu ma nee nga mun a dox ñëw ci man nag waxuma dox bi nga xam nga foog ne yàlla dafa ne ci jëmu joo pala boo xam ne da ngay dox wuti ko yàlla du ko de waaye sa xaal bi mooy dox jëm ci moom sa leer gi sa ruuga mooy dox jëm ci moom gisoo ko ngoog yàlla nee na yéen ñu góorgóorlu ci ñun la nahdiyannahum subulana yow mi yore kurus wala wuti yàlla mu ne yàlla nee na boo góorgóorloo rek ma jox la yoonu xam yàlla yow mi nekk ci daara ji bëgg am xam-xam mu ne boo góorgóorloo rek ma jox la yoonu xam-xam waaye nekk daara ji téere boo jël nga dem teg leem nekk di nelaw ba bidanti yow góorgóorloo moo tax du la ko jox waaye mu ne boo defee téere bu ñu la jox nga dem poto ba këcc ko mu mokk fexe xam masala ya da ngay jékki-jékki rek ñu ne diw de léegi mu yor darsu ba ndax lan góorgóorlu ba walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana gis nga ko léegi nag borom xam-xam nag
wax nañ ci lu nekk kenn ku nekk ak na nga ko déggee. ñu ne jaahadu fii naa mooy nga wuuteeg sa bànneexu bakkan. ñu ne ki góorgóorlu ci sa ko xam-xam mu ne yàlla gindi la nga mën a jëfee la nga xam ñu ne loolu mooy la nahdiyannahum subulanaa. Sahlu ibnu Abdullahi mu ne walladina jaahadu fi taatina la nahdiyannahum subula sawaabina ñi nga xam ne dañu góorgóorlu ci topp ñu gindi leen ba ñu mën a am yoon. kii ne walladina jaahadu fii ma alimu la nahdiyannahum ila ma lam yaalamu mu ne boo góorgóorloo ci li nga xam di ko jëfee yàlla gindi la nga xam loo xam ne mosoo koo xam mosoo ko jàng. mu dëppoo xadis ba man amila bi ma allamahu llaahu ilmu ma lam yaalam ku xam ku jëfee li nga xam yàlla xamal la xam-xam boo xam ne jàngoo ko xamoo ko. xam-xam biir kenn du ko jàng waaye da ngay jàng li nga jàng nga jëfee ko yàlla xamal la loo xam ne ni jàngoo ko loolu mooy almu laduni. ma dem wa inna allaha la maa al muhsinin mu ne yàllaa ngi ànd ak ñi nga xam ne fa ñuy rafetal. suuratu ruum saaru ruum nag comme ni mu amee ci fële rek benn maam la boo xam ne ay sëtam ñoo ko tuddee rek famille bi ñu ne famille ruum benn qabila fa lañ dëkk Faris mooy tane mu ngoog kon jeex na léegi ñoom benn qabila la boo xam ne seen turu maam lañ ko tuddee ruum ibnu ays ndeysaan aysu ibnu ishaq ibnu ibrahim kon ruum mii sëtam la ki ñuy wax ays moom moo jur ruum aysu moom ishaq moo ko jur ishaq ibrahim moo ko jur. dañuy wax ne aysu nag ak ku ñuy wax yaqub ay seex lañu woon bañ demee ba war a juddu aysu ne ko da ngay génn gaaw boo génnul man damay génn léegi de yaquba yërëm yaay ji ndax ñoom ñaar buñ bëggee génn day métti mu yërëm yaay ji mu tafu ci côté mu ne ko waa génn la garaawul mu génn ba mu génnee ba pare kele dooga du génn ays moo tax mu ne ñu ne ñeewende googu mu amoon moom yaquba moo tax yonent yëpp mooy seen baay waaye aysu moom nag mooy jawaabir ni mooy ñimberu yëpp bañal yàlla mooy seen baay noonu la kon ruum suratu ruum la ñu jàng juróom fukki aaya la ak juróom-ñeent ak juróom benn fukki juróom-ñeent juróom benn fukki aaya la ñu wax juróom benn fukki aaya ñii ne juróom fukk ak juróom-ñeent dégg nga saar waa ngi wàcc Makka comme niñ ko doon jàngee alif laam miim ba dégg nga mu ne alif laam miim yàllaa xam lam ca namm dégg la déggoo ko alif laam miim ñu naa mu ne xulibati ruum maa la wax loolu de ci biir alif laam miim xulibati ruum waaw ci biir alif laam miim rek xulibati ruum waaw kay loolu la de waay boo xamee alif laam miim la muy wax mu ne ci foofee rek xulibatu lañ notee ak ruum léegi ruum dañoon xeex ak faris léegi nag romain yi ak pharisiens yi ñoom ñooy xeex waaye ñoom waa ruum ahlu kitaab lañ xam nga kon ñoo gën a jege jullit léegi jullitu Màkka yi ànd ak ñoom faris nag ñoom ay yéeféer lañ léegi nag ñu xeex waa faris gañe waa ruum waa Màkka di zibile kontaan di zibile alxuraan ji wàcc ne ñoom ñu ngi zibile waaye ci ay at yu néew ruum dina am doole dina fayu
dana gañe Abubakrin ba ay bu wàccee radiyallahu anhu mu daal di génn ca penc màkk daal di ko fay wax Ubay ibnu Xalaf al-Jamhi daal di ko ne ko waxoo dëgg de mu ne ko li ma wax dëgg la de yow kay yow mi noonu yàlla bi yaa waxu dëgg mu ne ko nañ teg buñ tegee fii ak ay at bu fekkente ne ruum not nañ ko nga jël masalan nga ne kenn ku ne na génne benn 4-4 ñu teg ko léegi nag ñu jox ko diw Abubakar ne ko acca boobu nag xaraamal carte boobu nag wàccagut waaye bu njëkk ñu ne ñetti at Abubakar ñëw si yonent bi yónni na ko bid'a siniin nekkul ñetti at rek bid'a mooy loo xam ne mën naa commencé benn ba juróom-ñeent Abubakar ne ko waa léegi xam nga lu ñu def léegi nañu yokk affaire nañ def léegi ku nekk génnee ñetti 4-4 yim gën a bëgg kenn ku nekk ñetti 4-4 am mu teg ko te léegi ñu yokk digg bi juróom-ñeenti at mu ne ko baax na mu ne ko waaye dégg may defal garantie ci yow boo dawoon tey ma xool fan laa ko mën a jëlee ñoom ñaar yëpp kenn ci gàttal kenn ku nekk joxe garantie ñu dawal ay at ñu tampongante waat ruum not ko waaye fekk na balaa boobu sax kenn moom gaañu na dee na waaye nag joxe woon na garantie Abubakar da ñëw dem jël 4-4 yi bi mu jëlee 4-4 yi indi ko ci Rasulullah jox ko yéen na ko saraxe ko mu jël 4-4 saraxe ko alxuraan nee ne alif laam miim xulibati ruum notees na waa ruum fii adnal ard fii adnal ard nu tudd ci su jege su jege ndeysaan qurbu ardi ruum ila faris maanaam diggante tey benn réew la maanaam waaye boobu am na diggante waaye ruum ak faris benn la woon rek mu ne ci côté tun bi moo jazira ba farañ dajee daal di xeex waxum ñoom waa ruum min ba'di ghalabihim gannaaw bañ leen notee sa yaglibun ñoom dinañ not ñoom tamit dinañ gañe fii bid'i sinin ci gannaaw ay xat mooy ci ay quelques at rek ndax lillaahi yàlla moom al amru mbir yi min qablu njëkk ñu leen di gañe wa min baadu ak gannaaw ba ñu leen gañee yàlla moom mbir yi wa yawma izin keroog bés boo xam ne ruum da not yafrahu dina kontaan al muminuuna ñi gëm yàlla bi nasrillah ci ndimbalu yàlla ndax yàlla moom yanzuru mooy dimbale man yashaa ko so wa yàlla al aziz mooy ki not ar rahim mooy ki bëri yërmande wa'dallah muy dëxalu yàlla mooy wa'adahumullah an nasra mooy yàlla dëxal na leen ne moom dina leen dimbale te laa yuxlifu du wuute allahu yàlla wa'dahu dëxalam walakin na waaye aksara naas li gën a bëri ci nit ñi laa ya'lamuuna xamuñu loolu de waaye ya'lamuuna ñoom danañ xam zahiran lu feeñ minal xayaat dunya ci dundu àdduna ci tijaara ak ziraa ak bina ak fira ak faraas ak yooyu yëpp ñu ne ñoom dañ koy xam bi maanaa bu dee teel a nga ne nit ki bépp diplôme bu dul diplôme yi jinne xam na ko ci wàllu àdduna waaye nag mbiram yàlla moom xamu ci dara fàtte sax mokkal ko mu loolu mooy ya'lamuuna zahiran min al xayaat dunya waaye wa hum anil axirati hum gaafiluun lijjantuñ ko waaye nag mboole seen àdduna lu ci war a xam ñoom xam nañ ko ba peeg ko waaye wa hum ñoom gaafiluun waaye sàgg lañ anil axira walis alaxira awalam yatafakkaru xanaa ñoom xalaatuñ fi anfusihim ci seen bopp xanaa ñoom tooguñ seen bopp rek xalaat ngir mën a dellu bàyyi sàggante gi ni maa xalaqallaahu bindut yàlla asamaan yi wa adak suuf wa ma baynahuma ala ca diggante bi illa bil xaq ndara boo ca dëgg wa ajalin musamman ak dig bu ñu tudd wa inna kasiran naka lu bari min naa ci yéeféer ñi ñoom la kaafiruun nañoo weddi bi liqaa'i rabbihim ci dajeeg seen borom awalam yasiru xanaa ñoom doxuñu fil ardi ci suuf fa yanzuru ñu xool kayfa kaana naka lay mujj nekkee aqibatu alladina mu jënteelu gaa yi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon kaanu te nekkoon ashadda minhum ñoo leen ëppoon quwa ak kattan wa athaaru ñu jiqi a adda suuf wa amaruha ñu dundal ko akthara mimma amaruha lu gën a garaaw ñoom nañ ko dundalee woon wa jaatuhum dikkal leen rusuluhum seen yonti ya bil bayyinaati ci la yureer nañ waaye fa maa kaana nekkut
allahu yàlla li yazlimahum di leen tooñ walakin waaye kaanu nekkoon nañ ñoom yazlimun di tooñ anfusahum seen bopp su ma kaan topp nekk na xaqbatu alladina mu jënteelu gaa yi nga xam ne asa u su'a ñaawal nañ ak ñaawal ñoom seen mujj nekk na safara an kazzabu ci ne ñoom weddi nañ bi ayatillahi ci alquran wa kaanu nekkoon nañ yastasiun di saboté bi ci alquran allahu yàlla yabdaw moo di commencé alxalqa mbindee fi summa yuiduhu topp tamit mu delloo ko gannaaw ba nga xamee ne deena mu dekkalaat ko summa turjauna topp def na leen delloo ilayhi jëm ci yàlla wa fàttalikul yow bés boo xam ne wa yow ma taqumu kay bés boo xam ne dina taxaw asaabu bés penc yub lisu dinañ noppiloo almujrimuuna ñii lankaloon yàlla walam yakun nekkut lahum ñeel leen min shurakaihim ci seen yàlla ya shufaa kenn ku ne mën na ramu wa kaanu nekkoon nañ bi shurakaihim ca seen yàlla ya kaafirina di waay weddi wa yawma taqumu saatu bés boo xam ne ba fañ na taxaw yawma isin keroog yatafarraquun dinañ teqalikoo ñoom julit ñi ak xéefér yi fa amma alladina daal gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu te ñuy jëf saalihaati lu baax fahum ñoom de fii rawdatin ñu ngi ci benn tool boo xam ne yuhbaruna ñu ngay kontaan di bég wa amma alladina kafaru gaa yi nga xam ne dañoo weddi yàlla wa kazzabu ñu weddi bi ayatina suñu alquran ji wa liqaayil axira ak dajeeg yawmal qiyaam fa ulaaka ñooñu li gaay de muxdaruna ñun teewal lañ fil azabi ci mbugal fa subhanallah sell ñeel na yàlla wala hu ñeel na yàlla alhamdu cant fi samawaati ci asamaan xiina tumsuuna ba ngeen di gontu wa xiina tusbihuuna ak ba ngeen di xëy wala alhamdu sant ñeel na yàlla fi samawaati ci asamaan wala ardi ak suuf ak lan wa ashiyan mu ne ak ci waxtu ngoon mooy waxtu takusaan wa xiina tuziru ak ci waxtu njolloor xiina tumsuuna mooy gontu mooy tusbaar jëm suuf xiina tusbihuuna mooy xëy bàyyi ko tusbaar léegi nag xiina tuziru mooy digg njolloor gi ashiyan nag mooy bu naaj bi seddee mooy ko takusaan jëm suuf yuxruj dana génne alxaya luy dund minal mayiti ci lu dee laa ilaha illa allah yàlla mooy génnee luy dund fekk lu dee génnee fa luy dund yàlla day fekk lu dee pare génnee fa luy dund misaal bi gën a suufee nen bi boo ko tojee doo fekk luy dund waaye ganaar bi ñoo bóof ko ak mbagam yooyu ngay xeeb ak dunqam yooyu ngay xeeb te dunqam yi mën na loo mënut yow ak ngaa xeeb ganaar ak ngaa xeeb dunq ganaar waaye dunq ganaar yooyu mën na loo mënut de mooy dunq yooyu bu tiimee nen dana ko roose xaal boo xam ne nen ba dana mujj dund am bakkan am ruuxu demal boof ko yow da nga sonn de da fa yàgg de dara du fa changé moo tax yàlla kéemaan la nga boo seetantalee rek nga gëm yàlla moom la waaj di wax ne mu ne lépp loo xool rek maanaam am na fa lu fa nekk lu lay tegtal ne yàlla kenn rek la dëgg-dëgg ganaar bi gënu laa diis ganaar bi gënu laa diis de te moom nee na mbapp ci nen yooyu toog rek léeg-léeg mu jël bant sànni fii léeg-léeg mu jël bant sànni gaa gi day fo gaa gi fowut de la ilaha illallah xoolal mbiram yàlla rek gis nga bantam yooyu muy copp di sànni affaire la de day léemu moo tax mënoo sàcc nen yi waaye gis nga bu koy fàtte rek nga sàcc nen yi taal bi lu mu garaaw am na ginaar goo xam ne taal bi mënut a fexe ba sàcc nen yi ndax moom buñ nen ba pare rek dóor dafa ay garaajam teg ni fir dem bu ñëwaatee fa la koy fekk ba pare bu ñu nee pare mu toog yàlla roof ko benn sirru xoolal nen yi ni mu bëree mu toog ci kaw nen yi toog rek nga foog ne dafa toog rek toogul de am na luy jógee ci moom di dem ci nen yi de ci noonu rek ba jékki-jékki nen bi ne tëcc doom ci commencé ci la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla ngoog de waay fu ne la ne fu ne bul xeeb ginaar gi de yàlla ngi ànd ak moom bu yàlla àndoon ak moom loolu mënta ne de waay gisoo ko
loo teg yuxrijul xayya min al mayiti wa yuxrijul mayita min al xayyi nen bi mu génne ko ci gannaaw gi rek gisoo ko nen bi dafa dee fan la ko génne min al xayyi ci luy dund gaa lay dund yuxrijul xayya min al mayiti mooy cuuci ganaar bi mu génnee ci biir nen bi daa rafet rek léegi misaal boobu moo gën a rafet dégg nga wa yuxrijul mayita min al xayyi wa yuxyi mu dundal al arda suuf baada mawtiha gannaaw bam dee kazalika naka noonu tuxrajuuna gis nga ni ma génnee luy dund ma génnee ci lu dee mu ne noonu laa leen di génnee ci biir bàmmeel yi pëqët oh suuf di xar rek ñuy génn suuf di xar rek ñuy génn pim pim war a dem ci kanam yàlla laa ilaha illallah dina garaaw de bés boobu da ngay jékki-jékki rek gis suuf xar presque moo tax gis nga loolu misaal la gis nga yàlla ji bu tawee gisoo rab yooyu di génne ci suuf fu ñuy génne xamoo fu ñu nekkoon waaye gis nga ba yàgg taw rek nga jékki-jékki ñu commencé pël di ko conseillé misaal la ci ëllëg yow ma xiyaam noonu la ñuy génne kenn ku nekk fan la suuf la nga jékki suuf ne raset nga ne pël commencé daw kenn du la téye nag foo jëm la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi gis nga boo nee pël doo tal kenn xëy saawaay nga ne ko déet bàyyi ma la ilaha illallah lu xew nga ne ko teel a yawmal qiyaam la ilaha li kulli imri'in yawma izin waaw kenn ku ne da nga am sëkk lu la doy amul leneen loo teg la ilaha illallah jana jaam yàlla de wa min ayatihi la ilaha illallah la ilaha illallah bokk na ci kaal defam an xalaqakum ba mu leen bind min turabin ci suuf summa ida antum topp yéen basharun ngeen nekkaal mbindeef mooy dammun wala xam mu ne bokk na ci kaw téefu yàlla la leen bindee ñu ne suuf waaw ñëpp sa bopp ba xam naa gis foofu suufam déet dafa gis suuf te yàlla mu ne ci suuf la bind ana suuf la bind ana suuf pourtant kenn gisu fi suuf de boo daggee fii yàq nga fay fekk yàpp deret mbaa ndox te suuf la yàlla bind mu ne ba mu la bindee fa isa antum basharun mu rocc suuf si def la yàpp ak deret tantashirum boo xam ne yaa ngi dox di feew ji dem nga foog ne booy feew ñu naan diwa gaaw diwa maa daw nga foog ne yaay feew sa bopp nga foog ne yow moo am kattan nga foog ne yow moo man nga foog ne yow allahu la de fa iza antum tantashirun wa min ayatihi bokk na ci kawteef an xalaqa lakum min anfusikum azwajan bokk na ci kawteefu yàlla ba mu bindal leen ci seen bopp mu génnee fi soxna soo xam ne am nga ci moom cofeel te soxna ci yow la bokk yéen ñëpp fan ngeen bàyyi ko ci Adama gisoo ko xam nga loolu kéem taan la de waaye li taskunu ilayha ngir ngeen dallu jëm ca moom wa jaala mu def baynakum seen diggante mawadda ak cofeel wa rahma ak yërmande inna fi zalika nekk na ci loolu la ayatin ay waar ay kawtéef li qawmin yatafakkarun ñeel ñi nga xam ne dañuy xalaat liggéeyu yàlla wa min ayati yi bokk na ci kawtéefu yàlla xalqu samawaati bind gi bind asamaan wala ardi suuf waxtilaafu alsinatikum ak wuuteeg seen làmmiñ yi ma dégg séeréer déggoo séeréer nga dégg joolaa dégg ma joolaa kii dégg olof ak kii dégg njaago kii dégg leneen te ñëpp ngeen bàyyi ko ci Adama waaye kii mën a wax lu leer kii mënta wax lu leer kii wax ji gaaw kii mu dër kii dotom kii dotomut kii am fasaax kii amul fasaax yàlla mu ne loolu maa ko def waxtilaafu alsinatikum te boo xoolee ci mbaam rek gis ko de gisoo ko am na koo xam ne jàkkaar lu ñuy wax mënu ci dara bu wax di cosi am na koo xam ne nag fii ba suba bu doon wax rek lay def
ak mën a wax waaye am na koo xam ne ñaar baat yu wax dër comme man awalan gisoo ko seetet loolu la yàlla bindee waxtilaafu alsinatikum am na koo xam ne buy wax ratatat du taxaw du dër du gàkk du jaawale waaye am na koo xam ne benn rek da ko jaay nante si sino rek lañ bi taxaw day def par benn waaye si sino rek mu kii groupe boobu ci laa bokk man gis nga ko am na ñoom ñu neen waxtilaafu alsinatikum mu ngoog wa alwaanikum ak seen melo yi gisoo ko kii ñuul kii xees kii xonq kii def nangam yàlla loolu maa ko def te pourtant kenn rek ngeen inna fi zalika nekk na ci loolu la ayatin kawteef ak waar lil aalamin ñël mbindee fi dëgg loolu tabarakallah waaye wa min ayat yi bokk na ci kawteefu yàlla manaamukum bil layli wan nahaari waaye bokk na ci kaw waa kenn ku nekk kan moo xam li ko ñelaloo ku ko xam koo xam na wax ma dégg ki xam li ko ñelaloo lan la waaw kon yàlla garaw dale dégg nga ko nee na yàlla mu ne bokk na ci kawteefu yàlla nga jékki-jékki rek gëmantu jékki dina xalaas gis am na koo xam ne fi muy cruiser moom ni mu téye cruisam gi nii nu lay fanaan moom yëgul kañ la nelaw ci basan bi day jékki-jékki yeewu rek nga gis moom ci basan bi mu ne man ko nelaw naa di am na ko dafa toog ci lal bi di waxtaan mbokk taalibeem bi ñu toog di waxtaan day jékki ne jañ bës mu ne ko waaw yow démb kañ nga ñibbi gis nga yàlla bu lay roof nelaw gi doo ko yëg da nga jékki janjang moo xam bëccëg la moo xam guddi mais mu ne loolu boo ci jàngatee wala yëmtu ci yàlla moo tax waa ji ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahidu mbir mu nekk boo ca xoolee ak lu nekk rek nga xam ne yàlla moo di kenn wabtixaawukum ak seen ak sàkku min fadlihi ci ngëneelam kenn ku nekk bu xëyee dem wuti xoolal bëgg-bëgg yi niñ bëree te kenn ku nekk la nga bëgg rek yàlla dajal la ak moom gis nga bu ñu xëyee ñii ñu ngi dem Amérique ñii ñu ngi dem France ñii ñu ngi dem Gambie ñu ngi dem fii kii mu ngi uti 1000 francs bu am mi moom 1000 francs rek doy na ko tey na am 1000 francs rek kii mu ngi uti ay millions kii bëgg ay junni kii bëgg 2000 kii bëgg 3000 kenn ku ne yàlla jox la lam la jox wabtixaaukum min fadlihi inna fi zalika la ayatin li qawmin yasmaun wa min da nga wax noonu rek wate genn góor ci dëkk waaw moo doon xalifa ba man ndaw lañ koy wax waaw dafa wate ba pare ñaanal ñu man suma kanam la wootee waaw départ jëm këram lim dox passé wut 100 minutes mu daanu foofa la yem yi jël yóbbu ci hôpital docteur yi jëruñ ko laal la ilaha illallah waaw mu ngoog waaw yàlla ngoog waaw moo tax dee ak feebar jotewuñ dara ndeysaan xam nga ne kooku de ndeysaan woote na ba pare am na kum tànn ci xolam ba de waaye bëggoon naa fekkee si bi la ba de waaye yàlla ne ko déedéet woote rek ngay def nag may ko doole waaye nag doo fekkee affaire yi de waxoon na ko doom ji nag waaw kay nee na ko man danaa woote waaye du ma xam kuy gañe du xam kuy gañe waaw xamu ko de yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla xare ko aljanna barki alquran ndeysaan wa min ayati yurikumul barqa xawfan wa min ayati bokk na ci kéemtaanu yàlla yi yurikumul barqa mooy won gim leen di woon melax xawfan mu nekkam di ragal lil musaafir xam nga boo nekkee ci àll gis mu ne ray yi da ngay tiit ndax dënn yi yaa ngi tiit ndax dënn wàcc sa kaw wa tamaan waaye ma wol leen melax yooyu mu nekk xememteef pour taw ci kan ci ki ruuj ba pare ba teg jiwam ba defar ay machine am di xaar taw xam nga kooku bu melax day kontaan yàlla ne xoolal ñaari mbir yi kee ma def melax bi mu nekk ragal ci ñoom kii ma def melax bi mu nekk mbégte ci moom xawfan wa tamaan wa yunazilu min as-samaa'i ma wàccee ci asamaan maa an ndox fa yuhyi
mu dundal bihi ci ndox moomee al arda suuf baada mawtiha garamam dee inna fi zalika nekk na ci loolu la ayatan kawteef li xawmi yaqiluun ci wa min ayatihi yi de wa min ayatihi bokk na ci kawteefu yàlla an taquma samaaw wal ard bi amrihi bokk na ci kawteefu yàlla asamaan bile ba yàlla taxawal ko taxawal suuf bi amrihi ci nameelam kan moo gis asamaan bant bi ko téye bant bi ko téye waa suuf si ku gis suuf ak li ñu teg ci kawam yëpp kan moo gis la ko taawu ba suuf mabut xam nga lu ko taawu nameelu yàlla xam nga li téye asamaan bi nameelu yàlla yàlla amul ay bant xam nga ñun dañoo tële buñ bëggee taxaw la wut ay mbaar defal mbaar bi fii defal fii sinon mu daanu yàlla moom day ne mbaar bëgg naa nga taxaw loolu laa bëgg mbaar ne cocc moom bëgg naa nga taxaw rek man loolu laa bëgg mbaar ne cocc amul bant amul dara xam nga fii nag daana gën a neex lool duñ fi gis bant duñ fi gis sàkket mbaar mi ñëw rek taxaw tiim ñu rafet gisoo ko waaye mënuñu ko ndax fa ñëw tële waaye allahu tële wut de mbaar mu rëy mii nga xam ne kenn xamu fa la xem waaye kenn gisul bant bi ko téye waaye dung bii xam nañu ko waxee sax dënd bii dënd dung yaakaar naa séeréer moo koy wax dung waaw kay dënd bu yaatu bii nga xam ne fay la alhamdu kenn xamul talaluwaay bi fan la yem ak liñ ciy teg te kenn gisul ko téye nameer yaa rek la waaye axwaan na war nañ ko commencé firi ci wàllu séeréer de dung neex na de gis nga wa min ayati an taquma samaawaat bi amrihi thumma ida daakum topp ndeem xool na leen daawatan ak xoote min ardi ci suuf mooy ñu wal boftu bax hop isa ci mbette antum yéen taxrujuuna mu ne buy wala boftu première ba ngir dekki mu ne buñ ko walee rek yéen ñëpp yéen a ngay génn ci suuf taxrujuuna walahu yàlla moom man fi samawaati lu ci asamaan wal ard ak suuf te kullun bu mu ci doon xaanituuna ñu ngay toppale wu ñeel yàlla woowa yàlla alladi mooy ka xam ne yabdaw moo créé alxalqa ak bind summa yuiduhu topp moo koy dekkaal ëllëg gannaaw bam dee wa huwa dekkal googu ahwanu alayhi ñi ne wa huwa bind gi ak dekkal gi yëpp ahwanu lu yombul alayhi dafa am ñu delloo wa huwa ci summa yuidu mooy dekkal gi mu ne xay dekkal gi gën a yomb waaw wax dëgg yàlla réparé moo war a gën a yomb créé gisoo sa portable day yàqu nga defar ko te pourtant yow mënoo defar portable de kon kay yàlla mi bind nit bu nit dee bu la mën naa ko dekkal kay war naa mën a neex a gëm xanaa mu ngoog summa yuidu wala hu ñeel na yàlla almasalul aala wala hu ñeel na yàlla almasalul aala misaal ko wegg de fi samaawaat ci asamaan wa addeeg suuf wa yàlla al azizu mooy ki not al hakim mooy ki tëral mbir fa mu yelloo dara ba saddna lakum ñeel leen yéen yéeféri masalan lépp min anfusikum ci seen bopp hal min shuraka ndax am ngeen ay bokkaal lakum ñeel leen mimma malakat ca la moom na ko ay maanakum seen dojoor ya fii ma razaqnaakum ca la nga xam ne man yàlla maa leen ko jox ci alal fa antum yéen ak ñoom fii ci loolu sawaaw ñoo yem de taxaafunahum yéen leen di ragal ka xiifatikum ni ki seen a ragal anfusakum seen mbokku gor ya bu dee kazalika naka noonu nu fasil laa teqalee al ayaati aaya de li qawmin ñel ñoo xam ne yaqiluuna fa ñu am xel de bali fi nekk kay ittaba topp na alladina gaa yi nga xam ne zalamu tooñ nañ ahwaahum seen bànneex bi xayri ilmin ci lu benn xam-xam fa man yadi fa man yadi ana kan moo mën a jubal man addalallaahu ko yaa réeral kenn wa maa lahum dee di leen ñaal min nasirina ci kenn ci jenn aju ndimbale fa aqim na nga sax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ak yow moom na nga saxal wàcc xaka sa jëmmu ji li diine ñeel diine xanifan mu ne saxal ci diine yoo xam ne xanifan dafa jeng wëlis diine yàqu yëpp ndax fitratallaahi mbindinu yàlla allati moo la nga xam ne fatara naasu bind ni ñaare de mooy yàlla lim la bindee te mooy diine jim la jox mu ne na nga ko taqoo fitratallahi allati fatara naasa alayha mooy mbindinu yàlla ba mu leen bind nekk leen ca waay
laa tabdila dina watteele xalqillaa ñeembinu yàlla zalika loolu ak diinul qayyim mooy diine bu jubbi walakin na waaye aksara naasi la gën a bëri ci nit ñi laa yaalamuuna xamuñ nu ñuy wéetale yàlla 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 def jàmm waaw koor gi xaw a métti nag moo tax ma xaw ko rab noonu rek yàlla yàlla def digg ak topp fatiha salatul fatiha خبرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا سبيته ولا كربا إلا كسبته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين صلاة تفتح لنا أبواب الردة والتيسير وتغلق بنا أبواب السر والتحسير تكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم النصير اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد الحنان منان بديع السماوات يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم أصلح سوءنا سائرا وباطنا حقرنا وجل الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين